Ça va. Mais parce que lu xewati. Baba day faatu. Ba léegi nangu ma comprendre. Parce que Pam nan la lay comprendre te yow waxoo ko dëgg bi. Defaat loo bëgg ma wax Pape. Sama xel ak sama xol. Mayu ma jàkkaarloo ak Pape nan dama koy wax dëgg. D'autant plus que marié nañ léegi. Su doon avant mariage bi sax à la rigueur. Papa. Moi je sais que les góor bu compréhensif. Te boo waxtaanee ak moom il va te comprendre. Voilà, ça xam naa nu may def. Je vais en parler avec lui. Qu'est-ce que tu vas lui dire? Loolu sa yoon nekk ci. Man dinaa wax ak moom. Après lu ma wax dinaa la wax. Mais am na loo xam ne lu ma maa ko koy wax parce que c'est la réponse. maa ngi ñëw léegi. waaw yow dëgg la kay dama nekk di génn nii. ça va alhamdulilah yaa ngi ci jàmm. dëgg la kay xam naa dinaa fa ñëw fan yii rek incha allah. waaw d'accord waaw incha allah jërëjëf waaw. Comment tu gères la situation? waaw boo bëggee dégg-dégg rek. patron moom affaire am yi dafa commencé soof parce que yow koo xam ne may ma temps comprendre ma may ma temps ba kañ. Tu sais que manque de communication fu mu am ay problème rek lay indi. te man je sais que ni Patra bëgg na la soo ko woowee yéen ñaar boo leen toogee waxtaan dina la wax lan moo xew. mais léegi yow lan moo tax mënoo ma wax lan moo xew. Pape man loolu sama yoon nekk ci gis nga sa digganteeg Patra yoonu kenn nekku ci du yaay du papa du xarit du àndandoo amul kenn kuy ñëw dina régler sa problème ak moom te man mën naa teg sama bakkan que ni Patra yow rek la bëgg. Pourquoi pas nga invité ko resto wala ngeen dem plage yéen ñaar ngeen toog ngeen waxtaan soo ko defee man j'ai la certitude que dina la wax lan moo xew. te sax mu manam tàggu na ma te nee na day dem xaw ma fan génn na sànq. d'accord léegi man maa ngi ñëw dem su ñëwee nga ni ko ñëwoon naa fi juste xam naa sax dinaa ko woo. parce que dafa am fu ma war a jaar. d'accord boo demee nga ñëwee ba mu seet. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah kër gi de kenn nekk. Ibrahima génn naka mu sinon ça va waa gis nga xaw nañ gëj a déggante oui maa ngi si jàmm waaw waaw la wuy ma dinaa la rappeler dama am gan dinañ déggante waat ok awa Boy na mën naa la de. ay naka mu ci loolu ne. sant yàlla bu baax yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm def sa mariage ba léegi. ay ñëw naa fekk ma la ko man mii. yow waaw kenn waxuma ko de. ah yow da ngay dox rek waaye gis nga. Alima dafa xanaa nekk fi. waaw dafa génn léegi nag ça va. waa Pape yow ba nga tekkee sa jabar ba léegi léttu wooñu firi wooñu xamuñu si yow dara kenn xamul Patra jànk la kenn xamul yow ba xam kóor nga te nga ñëw léttu ba ba firi ñu. da ngaa réew te rëy ay wax wuy ma sama yaay daal li nga xam ne mënu la koo wax man maa am sañ-sañ laaj la ko takk sa jabar ba léegi kenn xamul ba xam jànk la kenn xamul yow ba xam góor nga. bu la toolee noonu doo dem nga wuti jëkkër instant yi daal yow yaa bees la takk sa jabar
kenn xamul ci loo leen nekk yéen ñaar te est-ce que xam nga ne bu ma tollee foofu dinaa woo patron laaj ko de gis nga yow nag tu commences à m'énerver xam nga sama loxo musulaa laal ndax sama yaay waaye sa reewande gi gis nga bés boo ci boolee sama jabar naa la dóor yoo xamante ni di nga xam ne jabar neex na jëkkëram. Pape woon na ma di ma kalaame ak yow mun naa laa may ba pare nga ne doo tëdd xam nga li ma la bëgg a xamal mooy li fi jot a jaar ba jàll na ba noppi bëgguma nag ñaar ak ñett duñu dégg bëgg naa soo yeggee na nga tëdd nañ ma woo suba ne ma yow tëdd nga. danga maa mere. su ma la mere woon fase naa la bu yàgg juste damaa bëgg a xam kañ ngay décider pour wax ma li xew. pare naa waaw pare naa pour wax la li xew damaa bëgg fi mu ana seewee woon ni danga may takk ñu dellu ba foofu. su ma sañoon rongoñ lay doon juddu ci say bët dugg ci sa lex. Pape soo gisee boobu ba tey li tax ma lay patienteloo sama nijaay bu bokk ak sama yaay benn baay tout le temps damay seetlu ni su may sangu walla may sol yére daf may yërndu ba benn bis ma sangu ba pare. yow defal li ma la wax wala gi nga sa yaay bu ñëwee fii tey ci biir kër gi yaa nga ko dama la bettal ay góor sa biir néeg. yow li ma la may mi ngi bëgg a ba. yéen may gaañ. fii boo yuuxoo ba sonn kenn la dégg. maa yow rek ñoo ne ci biir néeg maa yow rek. yéen may gaañ. defal li ma la wax defal li ma la wax kenn du ko yëg defal li ma la wax. mu forcé ma àgg sama kaw sama yaay ñëw ma wax ko xam nga li ma lay bëgg a xamal lii bu ko kenn yëg nañ ko gas ba mu xóot suul ko ndax mbokk mi laay bañ mu tas yaa ngi may dégg man dinaa ko lijjanti ak samay façon. loolu moo may traumatisé ba saa boo bëggee egg sama kaw image yooyu day ñëw sama bopp. lan moo tax waxuloo ma ko boobu ba léegi mais nag dinaa la taxawu dinaa la soutenir ndax jabar balaa nga ko xoolee bëtu jabar danga ko war a xoolee bëtu yaay ak bëtu sœur ba pare.
dinaa la yóbbu ci benn psychiatre ay médecins lañu yuy spécialisé wu ci santé mentale donc il saura quoi faire.